élection locale 2022 ci département de Mbacké l'association des professionnels de la presse en ligne du Baol indi initiative bu am solo fas yéene ci ànd ak mboolem candidat toutes les coalitions toutes les listes mu doon municipal wala départemental jàpp leen seeni ay plateau ay émission ay direct ci concept bi ñu duppee tànneefu askan wi mbokk mën ngaa gaaw saisir bi les opportunités moo lay may visibilité di nga ci ànd ak ñun ak ay moyens techniques yu xarala ngay am en direct sur plus de 20 sites internet mais également après le direct di nga am intégralité émission bi bu ngeen amatee ay caravane ngeen am ay proximité ay porte à porte ngeen def déclaration saisissez cette opportunité ndaxte moo leen di yembal fa ngeen bëgg seen message àgg fa mu àgg fa ci li mu gën a gaaw ànd ci ak ay professionnels ci mbooleem wàll lépp lu ngeen itteewooti ci wàllu wu ni mel couverture médiatique appel ba jóg taxaw tem ngir ànd seeg yéen bu ngeen ci bëggee ay renseignements mën ngeen contacter numéro yii di défilé ak sunu service commercial local 2022 ci département de Mbacké appel ba da see soobu ba jeex tàkk ngir gindi askan wi mais également gunge candidat yi